rang di ko may Adamo kii mooy suma madam kii mooy maam jaara busa borom parakaan Adamo billahi bu ma amee doom danaa la ko tuddee Adamo moo ma may kar tabaski ay waay Adamo teral nañ waay ay waay Adamo rang Adamo yàlla nga gudd fan Adamo yàlla na la yàlla defal jàmm Adamo Sénégal yépp bool na ma yow Adamo yaa ngi may seede lu rafet Adamo di ma encouragé Adamo may na ma xar tabaski ay waay Adamo ku def lu baax yàlla dana la fay lu baax Adamo yàlla na la yàlla defal jàmm ak salaam Adamo ñun ay sénégalais lañu Adamo man Samba dem musuma xool si yow vidéo ba mu wax si yow lu ñaaw parce que man aw ma jot yooyu aw ma jot ci xool nit may wax parce que ku nekku si lii yaa ngi si lee ku nekku si lii yaa ngi si lee Adamo may na ma kar tabaski ay waay Adamo may nañ kar tabaski yow kontaanal rang Adamo may na ma kar tabaski rang Adamo rang Adamo rang Adamo rang Adamo rang ay waay Adamo may na ma kar tabaski rang ay waay Adamo tik rang Adamo waay rang Adamo may na ma kar tabaski ay waay rang ay waay Adamo waay Adamo rang Adamo rang yàlla guddal sa fan bu la neexoon ñi lay awaay ay message di la wax Samba Ka mi li may dugal si vidéo dafa bari danaa leeral waral may dugalal vidéo yu bari ñi nekk Bercy dañ may woo am na ñoo xam ne nag am na artistes yoo xam ne ñu daw ñu ngi bëgg siiw ñu ngi koy jaarale si man di ma wax ne tuddal maquette nangam defal lii loolu moo waral vidéo yi bari waaye du dara du soof du ubbi TikTok rek may deeraas kenn bëgguma loolu may ñaan nag yow Adamo yàlla na la yàlla defal jàmm Adamo man Samba duma yoral nit lu bon ñi saaga di wax lépp képp ku wax si man lu bon baxal naa la kontaan naa si lii nag kontaan naa si li nga ma defal rek kontaan naa si li nga ma defal mooy nit ñi ma xalaame yow ñoo bari maa ngi liir waaye tontoo leen dégg leen wax ne bàyyi leen doomi jàmbur mu dem Sénégal dafa iñaane loolu nag li nga wax dëgg la akub sénégalais nag dafa am ñoo xam dañu inaale soxor waaye nag Adamo di la félicité di la wax rang muy majji bu Europe Adamo